أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح القاتم ناظر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi buñ gisee toogaay bu jekk bu sell bi ñu xam ne mbir amatina mu di bés bi nga xamee ne si mooy bésu saydil awalin wal axirin ngën gi mbindeef di Seydina Muhammad ñu war koo màggale fële ci Sénégal waaye tamit di ko màggale fépp ci àdduna bu ñu nee gàmm nag kenn ku ci nekk ak foo mën a nekk ci àdduna mën nga gàmm waaye buñ tuddee gàmm rek sa xel day dem ci maam Cheikh Seydi Hadji Malick ñu feggoo ak mbokk yi nga xamee ne si ñoom ñoo koy faral di def at mu jot ànd kook taggikat yi Seydina Muhammad yi ci suñu fegg Imam Assane Alhaji Mouhamadou Mbassa Faye Haji Mortala Mbaye xam naa rek dañuy jox Assane mu ibbi def annonce bi wax leen jox leen ay bayit ci yoo nga xamee ne si maam Cheikh Hadji Malick moom moo ko wax ci yonent bi salaay salaam ñu wax leen heure bi nga xamee ne si tamit moom lañ war a démarrer xam naa ne bu ñu juumul le 15 la war a doon di dimanche incha allahu taala ci Rodriguez España 360 61 Assane bismillah. tabarakallah suñu Babacar ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax di nuyu waa àddina bi yëpp di nuyu waa daairatu mutahabbina fillah di nuyu suñu président Mouhamadou Ba barakallahu ci ndigalam la ñuy waxe bu ko defee nag wax ji lenn rek la mooy bés bi nga xam ne amoon lu lut moom muy bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bés bi nga xam ne tabarakallahu bu weer wi teroo rek ñëpp xam ne am na lu xew tabarakallah nee naa weer yi bari na waaye weeru gàmm bu teroo rek àddina bi yëpp kenn ku nekk fa nga toog boo ko waxee boo ko waxut yaa ngi sant sayyiduna Muhammad saxol sallallahu alayhi wa sallam ndax boo seetaanee burdu yi tabarakallahu ànd ci kilifa ya ca Sénégal ak fépp ci àddina burdu décentralisé yi bu boobaa ñëpp a xam ne wax dëgg yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xewle kon nag ñun ñu koy taxawal fii ci Argentine incha allah muy tombeek dimanche le 15 incha allah 15 septembre fii ci Argentine ci Buenos Aires et Rodriguez Peña 361 ñu kiy woo ñëpp di ñaan ñëpp ñëw ñu koy commencé incha allah à partir de 10 heures ba 2 heures ba 3 heures du matin incha allahu rabbi di woo ñëpp di wax ne yal nañ ci yàlla yóbboog jàmm ko defee ñu ngi feggoog suñu mbokk suñu xarit suñu mag sëñ Mouhamadou Faye Mbassa ñu jox ko rek incha allah mu jàllalay kàddu ko defee incha allah. jërëjëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar di leen baal di leen balu xaq di ñaan yàlla mu boole ñu baal ci màggaayam ak baaxam ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag mu mel ni ki kilifa yi wax nañ wax ji waaye bala ko kilifa yee wax yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo njëkk a wax ji moom yonent bee ko saf te moo ñu ko joxoñ ne bu fekkee bëgg ngeen yàlla topp leen ma moom yonent bi loolu la ko yàlla waxloo qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni su ngeen ko defee nag yuhbibkumullah yàlla bëgg leen waaw te it c'est naasan yàlla waxat ko ne ko fa in tuti'u tahtadu noonu la yaakaar naa bu ngeen ko toppee rek raw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla joxoñ ñu ko nag ne ñu lu waay di wut ko ci barke yonent bi waaw barke yonent bi nag soo koy wut bis bi nga xamante ne ci la gane àdduna mooy bis bi nga xamante ne bii kon moo gën yenn bés yëpp parce que ñu ne laylatul xadri xayrun min alfi shahri waaye bii moom dayo bi kenn xamut na mu toll ñu ciy jaajëfal bu baax nag Cheikh Seydil Hadji Malick Mam Maodo parce que moom démb rek maa ngi koy wax biñ ñu invité fële ma ne leen bu fekkoon ne nit ñi ñëpp dañuy làmb Cheikh Hadji Malick daj na waaw Cheikh Hadji Malick daj na ndax bés lu mu rëy rëy képp ku am sa bés ak nu bés mën a toll bési yonent bi moo gën bés yëpp Cheikh Hadji Malick lépp jàpp bési yonent bi kon yaakaar naa ne fi mu jàppaloo ñu fa dëgër na ba pare nag jox ñu ndigal ci ne dem leen ngeen màggal ko waaye màggal ko it ngir ci sunna rek
ala azimu leylal wiladati xisbatan isa lam yakun nahwa al haramu xudoolo kon ñu jaajëfal Cheikh Seydil Hadji Malick mi ñu xam te ne bi mooy royloo yonent bi won ñu yonent bi ba tax ñu bëgg yonent bi ba koy tàntal foofee ca Sénégal nga xam ne yonent bi ñëpp a ko bokk waaye nag buñ ne gàmmu xel yi dem ci Hadji Malick ah tabaarakallah ñu di ay ndongo waatam di ko béggee sopp ko lool ba tax ñu ñëw fii nga xamante ne bii sori na lool nar fee nekk tamit roy sunna yonent bi comme ni mu ko waxee ñaan yàlla nangul ñu ci lépp luñ ci def ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ala azimu la ilal wiladati isbatan ida lam yakun awal harami udulu يكن نحو العرام عدول